mooy fi itam lépp loo xam ne day gàttal ak ànd wala muy xajam ci ànd am ñoo xam ni day xajamal ak ànd yooyee fi ne nga fexe ba mucc ca yooyee fexe ba dara du yàqu bàyyi ko ci yow loolu yi ci xidma lay tabbi sëriñ bi daana digle lu am solo mooy wala tabaagadu wala taxaasadu wa fi lladi yunmi lhuda taadadu wala tanaazau fa inna dunya taalibuha laysa yarumu saaya mooy biir mbooloo mi fexeel ba bul bañ kenn bul soxare kenn bul iñaane kenn te lépp loo xam ni lu baax la nga ci jàppalanteeg mbokki taalibe yi te bañ a xëccoo itam ndax adduna sëñ bi daa wax ne képp koo xam ne addunaa la tax a jóg sa mbir du jag te doo mën a jagal dara kon faw ngay def te yàlla rek a tax ndax ak murit ci boppam daa tege ci kaw jëf te yàlla tax sëñ mat lañ jóg Dagana wax na ci irwaawu nadim ne boo ma laajoon lan la sëñ bi woote mën na la ko gàttalal ci mooy al ixlaas mooy sellal képp la woote woon jëm sëñ bi nag dara wax ne ñàkk a dimbalante ñàkk a jàppalante ci biir mbooloo mi loolu day sabab xijaab mooy kiiraay gu dox sa digg ak sa borom lu mat a bàyyi xel mooy murit Sëñ Tuubaa daana wax ne wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adab ne murit mbugal mi gën a rëy ci moom mooy kiiraay dox diggam ak boromam baaraas dox diggam ak boromam baaraas boobu nag nekk ci biir mbooloo mi te jëfoo luy boole mbooloo mi doxoo ci lu koy bennele ak luy jagal liggéey bi xanaa di xajamal àndu mbooloo mi loolu yi Sëñ Tuubaa nee na day jur ciiraay sa digg sa borom tabaraka wa taala xam ngeen ne mbooloo murid bi mu ànd dayira li ñuy tuddi dayira lu am solo la te am ay secret yu rëy rëy sax nag rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne ëllëg am na fa aw nit ñoo xam ni ambiyaaw yi dañ leen di ñee shuhadaaw yi dañ leen di ñee te ñoom duñu ay ambiyaaw duñu ay shuhadaaw biñ ko laajee ñoom ñooy ñan mu wax ne ay nit la ñuy doon yoo xam ne taxaabu bi ruuxillahi taala mooy ñoom yàllaa leen boole aw askan boolewu leen alal ji ñuy séddoo boolewu leen ab commerce boolewu leen yàlla rek moo leen boole nga xam ne buñ dajee yàllaay tax buñ teqali ko yàllaay tax loolu muy dayira xam nga am na beneen xadis boo xam ni moo ko gën a leeral boo xam ne dafa xam ne suñu borom da wax ne wajabat mahabbati lil mutajaalisiina fiya wal mutabaadiliina fiya wal mutazawirina fiya mooy ñi nga xam ne dañuy dajee ngir man ànd ngir man di jokkalante ay teraanga ak hadiya ngir man di ziyaarante ngir man nee na ñooñu faw dama leen di soppal sama bopp moom suñu borom tabaaraka wa taala faw da leen di bëgg wajabat la wax kon biir mbooloo mi itam xidma bi war na cee feeñ ci kaw yow nga nekk jëmm joo xam ni da ngay jëmmal bëggu sëriñ bi ci biir mbooloo mi bu ko mbooloo mi yëgee yow del jëf buñ ko yëgutit del jëf ndax mbooloo mi fayuñu yàllaay fay mbooloo mi itam mën na ci am ñoo xam ni yàlla la koy nattoo ñu nekk sa wet di la wax ak jëf yoo xam ni da lay naqari waaye loolu yow bul ko bàyyi xel da ngay jëfandikoo li sëñ ba daa wax ne dama mos ñu tooñ ma muñ ñu fay ma fayul ma ba tax na mbooloo mi noonu lañ ci nekke bokk na ci itam xidma ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a gën a jëmale mooy mag ñi gis ne suñu borom bi muy dénkaane kim njëkk a dénk mooy say waajur wassayna l-insaana bi waalidayhi kon mag bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la xidma yi war a gën a jëm ñu bari ci nun murid yi ni ma koy waxee dañuy xidmaal seenub sëriñ waaye yeneen bunti xidma yi daanaka duñ ca sawar fekk Sëriñ Tuubaa fépp nga koy làmb ndax fépp la ne te fenn fu ne nam fa nekkee wuute nag fa ca des
bu bëggee dajale lépp sëriñ bi nag da nga koy làmb ci bërëb yëpp ak ci wet yëpp ak ci fépp ak ci ñëpp. magi sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo jox seen dund gépp sëñ Tuubaa ñoo ñii day mën ngaa gaaw a dajeeg sëriñ bi ci ñoom ba tax na lépp loo leen defal sëriñ bi nga ko defal. ñi nga xam ne bañ juddoo ba niñ màggate seen dund gépp sëñ Tuubaa lañ ko jox ñooñu dem ba nekk mag xëy na lu bari maanaam mënatuñ ko ñooñu loo leen defal rek ci jàppale leen ak anam gu mën a doon rek sëriñ bi nga ko defal. ndaw ñi itam ndaw yi sëñ Tuubaa lañ sëñ Tuubaa ko fokkoon gone la gis nga sëñ Seelu Mbàkke mii fi mujj ni mu meloon ak gone yi ñooñu it ba tey lépp loo xam ni nit ki def na ko ci xidma bu jëm ci ndaw ñi loolu it sëñ bi la ko defal. alquranul karim digle na ba tàyyi rawatina ñi nga xam ne ay jirim lañ nga xam ne dañoo ñàkk ay waajur fa amal yatima fala taqhar wa ama saila fala tanhar. kon ndaw yi rawatina jirim yi ak fuqaraaw yi itam sëñ Tuubaa gis nañ muy ñaan yàlla def ko mbég ci xoli ñëpp képp koo xam ni yàlla da ko xañ wala mu loru wala mu nekk ci mettit wala mu nekk ci tiis. wal tubashir bil yataama dawaaman ak ñi nga xam ne ay jirim lañ suñu borom def ko mbég ci seen xol ba duñ xalaat seeni waajur ak ña leen daa taxaw. kon xidma itam day tàbb foofee day tàbb itam ci dëkkandoo day tàbb itam ci gan ak yi ni demee. waaw kon mën nañoo ñu daaneel rek ci wax ne lislaam moo njëkk a woote jëm ci xidma. am na yu mu farataal yoo xam ni bunti xidma la lu mel ne asaka njariñ la loo xam ni day jëm ci mbooloo mi ndax looy génn la ci sa alal di ko jox ñi ko yelloo ci ay fuqaraaw ak ay masakin. waaye lu mel ne kafaaraat yi itam bu nit ki defee njuumte léeg-léeg suñu borom da koy digal mu goreel ab jaam ca ba jaam di am wala mu leel juróom benn fukki miskin wala yi ni demee. gis nañ lu mel ne koor yi itam am na asaka ji ñuy génne tudde ko sadaqatul fitri mooy muurum koor. loolu ba tey buntu la ci buntu xidma yi nga xam ne suñu borom da ko yoonal ngir nit ñi man di jàppalante di man di dimbalante. am na yeneen buntu itam yoo xam ne yonent bi dara wax ne ci misaal sa dëkkandoo boo lekkee ba suur te moom mu xiif na nga xam ne yow suñu borom dañ na ci yow ba set wecc. am na itam buntu yoo xam ne bunti sàkku tuyaaba la yoo xam ne day tàbbi ci xidma lu mel ne waqfu daanañ ko def ci yu bare bari wut ak kër goo xam ne da ngay wax ne kër gi kat ñiy jàng xam-xam laa ko defal ñu man fii ne ku ñëw ci dëkk bi di jàng xam-xam nekk fa saa yu delloo keneen bu ñëwee nekk fa nga xam ne tey bërëb bi dañ ko waajalal loolu wala bërëb boo xam ne dañ ko waajalal ñiy màggal si ci misaal wala ñii bale jumaa ji ci misaal wutal leen ay jumtukaay ci misaal yooyu yëpp di tamit waqf mën na ko am ay jumtukaay yoo xam ni kenn du ko donn kenn du ko moom mu fi des dégg nga ñu di ko jëfandikoo tuyaaba ji dem ci ka nga xam ne moo ko njëkk a joxe. mel na ne waxtu jot na noo ngi jéglu bu baax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.